Salaamaaleykum Macky naa def Sall naka yi tey maa yaa ngi ci jàmm naka njaboot yi baa kenn woppul naka Mariem nu mu def baa mi ngi ci jàmm installé bu ngeen ba noppi waaw leen góor naka Samadou du mu def ak biir bi baa mi ngi ci jàmm rek président am nga 2 minutes sa temps am nga wallaay asi merci beaucoup président Macky damay bëggoon nga ñëw xool li nga liggéey bàyyi ñu fi li nga def ba pare bañu fi laa bëggoon nga ñëw xoolaat ko yow tamit nag wallaay asi xam nga oustaz Modou Fall de moo fay ndamoo tëdd muy dox ak toog muy dox dina sax day wax ngi jut muy dox wallaay asi moo ko wax son bouche mes oreilles Macky de pendant ce temps Ousmane Modou Fall moom nee na day toog 5 mois du laal salaire am ndax tëdd muy dox gi toog muy dox gi xam naa am nay oto am nay immeuble moo ko wax son bouche mes oreilles yëg nga ne pendant ce temps médecin yi ci réew mi fii ñoo fees dell ci kalandoo yi bu heure bu ñu wàccee médecin yi amuguñ sax oto amuñu kër ñoom ñoo fiy nekk di supplier gouvernement bu bees bu fi nekk pour mu wàññi location ak dund enseignants yi ci réew mi amuñu oto amuñu kër Macky lii nga liggéey maanaam oustaz Modou Fall mi nga xam ne ñun réew mi xamuñu lenn lu ñu jëriñ nee na am nay oto am na tabax nay immeuble day toog 5 mois du laal salaire am ndax nee na day toog muy dox di tëdd muy dox parce que yaayam moo ko liggéey pendant ce temps ñi nga xam ne ñooy liggéey réew mi di médecin yi di enseignants yi jàngalekat yi di takk der yi force de l'ordre di ñoomeen seen ñi ëpp solo li ñu gën a jariñ réew mi ci fii ci réew mi ñu nekk ñi fi ëpp njariñ amaguñu oto amaguñu kër ñu dund gi métti na ci ñoom ñooy supplier gouvernement bees fi nekk pour ñu wàññi leen location ak dund geeg courant ak ndox lii mooy sa liggéey waaw góor sa liggéey da rafet na te oustaz Modou Fall du moom dong de du moom dong toog muy dox yi dañoo bëri wallaay asim dañoo bëri te fii na ni ñoom dañuy séddale xaalis ñoom toog muy dox yi ñoom dañuy maye xaalis ñoom ñooy maye ci réew mi à ce moment ay Macky sa liggéey rafet na sàll nga waaw góor yàlla na la fi lépp fekk yow na la fi lépp fekk liy xewaat ci kanam lépp yàlla na la fi fekk yàlla nañu fi yàlla bàyyi jàmm ba lépp fekk la fi waaw góor sàll sa liggéey rafet na Sénégal am nañ sa njukkal waaw góor mii ma madame dégg nga waaw góor